bala ma doy mooy sama maam jëcc kunu jëcc mbaaw jëcc ma ci jëcc maa yu yaange
tàng na wala tàngagul man ni seen yaram tàng na wala tàngagul e dama ni ku ci bëgg sa yaay dama bëgg nga ni yee ku ci bëgg góor gi Njaay dama bëgg nga yëkkati sa ñaar loxo ca kaw dëgg neexul góor gi
tàngagul man ni seen yaram tàng na wala tàngagul dama ni ku ci bëgg sa yaay dama bëgg nga ni yee ku ci bëgg góor gi Njaay dama bëgg nga yëkkati sa ñaar loxo ca kaw dëgg neexul góor gi ay jëlee sa sari sama jaan saar mooy sama sa sari sama jege saar mooy sama yege fatu ma tesi ku bëggee la ko man ngir bi ngeen tëdd ci jamono yaxara ceebo yaay maay mi may wayal yaay yaxara ceebo yaay maay fatu kenn yaay sooy sama la ak seen siis mooy sa baay yaay yaxara ceebo yaay maay fatu kenn yaay sooy sama la asalaamaaleykum maa ngi tudd Abdoulaye Ndiaye ñu gën ma xam ci Tan Bombe artiste comédien nekk président compagnie Bëgg Sa Réew di promoteur Festic Théâtre muy festival international de théâtre à Guédiawaye Wakhinane Nimzatt. waaw organisation bi c'est pour promouvoir les jeunes talents yi nga xamante ni ñu ngi ci banlieue bi ak fépp ci Sénégal am talent te mënuñu koo wane. moo tax ñu créer leen festival bi nga xam ne une semaine lay diire defal leen scène boo xamante ni dinañ fa mën a produire maanaam dinañ fa mën a wane seeni projet spectacle yi nga xamante ni yàgg nañ ko répété ay années te amuñu chance produire ko fenn looloo tax festival bi def ñu organiser festival bi pour ñëpp ñi nga xam ne ay jeunes lañ yor ay création mën ci bénéficier wu. waaw activités yi bari woon na nag parce que am na théâtre muy spectacle am na lu ñuy wax performance am na lu ñuy wax match de gala entre les artistes ak administration de Guédiawaye am na aussi carnaval ak caravane bi ñu def léegi am na panel animé par docteur Massamba Gueye sur le thème parce que thème bi mu ngi nekkoon théâtre vecteur de développement et de citoyenneté. waaw yëg-yëg bu rëy yëg-yëg bu am solo ndax boo wootee lu ñu toll ni festival lu tolloog plus de 400-500 personnes ñëw wuy si la doon lu yomb ci 7 jours nga war leen a loger war leen a nourrir war leen a mettre en bonne condition je veux dire loolu moom lu jafe la kon bu ñu ñëwee tey ba ci 6e jour bi dafay nekk loo xamante ni mbégte lay nekk ci ñun parce que ñu ngi tàggatoo et que ñu ci remercier nag monsieur le maire de Wakhinane Nimzatt muy Racine Talla moom mooy seule autorité bu dëkk Guédiawaye boo xamante ni accompagné nañu ci festival bi du ñu rus a taxaw fenn wax ko moom la ñu gis moom moo ñu accompagné du début à la fin avant pendant et après ñu koy remercier moom mooy d'ailleurs directeur RTS d'ailleurs ñu koy remercier jàppale nañu RTS aussi jàppale nañu parce que lépp moom la macha allah ñu koy sant bu baax lu ci ëpp mu def ko ndax jëlee ay nit ci 6 réew 6 pays ñu ñëw lu ci mel ni Belgique lu ci mel ni Suisse lu ci mel ni Guinée Conakry lu ci mel ni Côte d'Ivoire lu ci mel ni Burkina Faso ñoom ñëpp ak Sénégal artistes yi fi nekk maanaam kon loolu doonu lu ndaw
kon xam na ni Guédiawaye ville culturelle la parce que ñun amuñu usine amuñu entreprise mais culture la ñu am fii jeune bu fi deful théâtre yaa ngi musique wala ngay rap wala ngay fecc moom la ñu am ñun nag ñu nekk ay acteurs culturels dëkk Guédiawaye dëkk Wakhinane Nimzatt yoon la ñu gën a développer suñu culture li ñuy xaar ci état bi mooy ay infrastructure yoo xamante ni dinañ fa mën di produire suñuy spectacle d'ailleurs monsieur le maire Racine Talla commencé na ko parce que am na chantier bu mu commencé fii à Wakhinane Nimzatt muy centre CPAF benn salle spectacle bu mag ñu ngi koy defar mu war a pare fii ak novembre wala décembre kon moom contribué mais ñu ngi wax état aussi ñu jàpp ci bu baax a baax ndax président de la république bi mu fi ñëwee daaw jéeg ci conseil ministériel dafa wax ni dina tabax petit théâtre comme grand théâtre am na Dakar ñu tabax petit théâtre fii ci Guédiawaye mais man li may wax rek mooy aussi ñu dimbali ñu ci centre socio-culturel multifonctionnel parce que da ciy baax aussi mu nekk centre boo xamante ni dafay amaale aussi ay logement parce que ñun Guédiawaye suñu problème principal mooy bu ñuy def festivité yu mel nii du ñu am fu ñu dalal suñuy gan dañuy mujj obligé luyeel leen ay hôtel fu sori tey man ñu ci bari Aline Sow laa leen luyeel ay immeuble ñu ci bari Malika Plage laa leen yóbbu il faut nga ut bus boo xam ni moo leen di transporter pendant 7 jours c'est très difficile et que ñu ngi woo état di ko wax ni nañu jàppale ñu am centre socio-culturel wala petit théâtre boo xamante ni dafay amaale ay logement merci beaucoup jërëjëf. Moi c'est Babou Bakar, le directeur de la compagnie culturelle Les Messagers du Temps depuis la Guinée-Conakry. Je rappelle d'abord, ce n'est pas notre première participation, c'est notre 3e participation depuis la première édition. Messager du Temps est là. C'est un sentiment de joie, de satisfaction de venir à Guédiawaye, surtout aux côtés de Tan Bombé pour son festival, le Festig Théâtre. Qu'est-ce que cela peut renforcer en termes de coopération entre les deux pays culturellement? Oui, ça renforce vraiment la coopération entre les deux pays, surtout culturellement. La 2e édition, je suis venu ici, j'ai vu un spectacle. Le spectacle m'a plu. Je dis bon, je ferai tout pour que ce spectacle vienne en Guinée et je me suis battu. Heureusement, le directeur du festival d'alors de la Guinée a cru en moi, il a pris le spectacle. C'est Babou Bakar. Merci à vous.